gerte gi day dina mel ni tëngum semben ci producteurs yi wala neex benn na xarifuku ndax campagne bi na mu tàmbalee ci ñoom Tribune yéen kaay naan maar baaxul neexul ñoom baykat yi nga xam ne digoon nañ leen ñu jaay gerte gi daal dinañuy tudd producteurs yi daal di jël seenu gerte gi nga xam ne ñoo ko bay ki seenu ñàkk jël gerte gi nag jaay ko ñu leen saf ci njëg goo xam ne it moo leen saf yéen kaay bi média bi naan man lii boo moytul mën na suuxal Sonacos fayal laaxu Tribune yéen kaay naan man aar sunu moomeel en tout cas nee na coow li mooy comité national interprofessionnel bu gerte gi CNIA waa aar sunu moomeel ne tas ko daal fi mu toll nii mooy saafara baykat yi seeni jafe-jafe njoogu siise ci yéen kaay bi média bi naan kon fi mu ne baykat yi mbapat mi la ñu taamu waaye tam ñi nga xam ne ñoom la chinois yi yónni ñooñee la ñuy jaay seenu gerte jaay ñu ko benn producteur gerte ga nga xam ne nee nañ leen nañ ko jaaye woon juróom benn fukk bu manqué ñeenti dërëm fi mu ne juróom benn fukk jàpp juróom ñaar fukk la ñu koy jaayee Sonacos ma nga xam ne gouvernement bi la àndal riigu ci 280 baykat yaa ngi ko fii romb ndànk dem di jaayee seen gerte ñeneen te loolee yéene kaay bi naan man mën na leen suuxal à tout moment ñoom Sonacos te it producteurs yi ci boppam mën nañoo dem ba ñàkk ñetti téeméeri milliards ci sunuy koppar moo taxit pëcc xoogu métti moo am ci njaayum gerte mi fi mu ne ci réew mi le quotidien naan kon anu mbalit mi it jafe-jafe moo ci am juróom-ñetti milliards moo leen di tàqali léefa yéene kaay naan kon waxtu woowu ñoom américains yi ña ngay dugal seenug loxo ci li nga xam ne mooy politique bi Sénégal di doxee wax nañu ñoom américains yi ci présidentielle 2024 bi fii ci réewum Sénégal Sénat ba naan jaaxle la ñu am fi mu ne li nga xam ne am na ci Sénégal ci waajtaayu élection yi gaaye naan wàlluk démocratie ci Afrique sowu jan mi ngi yëngu ni bëñ buy yënq waaye fi mu ne nag Sénégal moom la àdduna wërngal këpp di seetaan wàlluk démocratie caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama ak salfaañe ko lii la àdduna wërngal këpp di xaar Sénégal def ko dana mujj amam déet en tout cas la gars yi doon taasu la noonu ba bëggoon dalu la képp kuy noonu Sénégal Sénat américain ba naan buyee boo soccu de ndax nag tiit ci Sénégal dafa daal di war ndax waxtu wa nga xam ne ña nga war a tabb seen beneen président bu yees waxtu woowee moom Sénégal ci la tàmbalee ñuulal boppam rango ay jikko yoo xam ne xamee wuñ ko woon Sénat ba naan am na ñuy xamle te loolee mënees na coo duut baaraam ne dëgg la ne administration bu Sénégal dafa daal di weñ loxol presse bi liberté d'expression amatul ca réew ma jël yoon ngir ciblé ci ay opposants politiques di leen caxat-caxatee ay militants société civile ñoom it ñu daal di leen di caxat-caxatee yóbbu kaso te lii nag mënees naa jur njàqare ci réew mi Sénat bu Amérique naan Sénat bu Sénégal respecté leen ak yelleefu doomu aadama yi te amal élection yi ci transparence Tribune yéen a kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko moom ay coowam jeexul Walf Quotidien naan kon fi mu ne kay Sonko ci beneen combat Sud Quotidien naan ko déet moom Ousmane Sonko kay mi ngi ci combat yëpp ngay wax mi ngi xeex fi mu ne ngir ñu dugalaat turam ci liste électorale bi waxtu woow nag coowal Prodac li soo moytuwul nag mooy ñëw faagaagal Ousmane Sonko fa yàllaahu Vox Populi naan kon en tout cas ay ñoñam ña ngay wëndeelu rek Walf Quotidien naan kon Sonko bàyyee boppam sept sages yi fi mu ne yéene kaay des médias bi naan kon en tout cas coow leeg Mame Mbaye Niang moom ñeenti fan ci weeru janvier ñu jàpp ko suñu dëggalee àtte boobee mën naa métti ci Ousmane Sonko L'Enquête Quotidien sampub laaj kan mooy contrôler justice fi mu ne ndax nag àtte Ousmane Sonko verdict ya benn bokku ci ak sa morom mu Njaay Cissé naan fi mu toll nii taxaw naan lii mooy am ci verdict ba jafe na ci réew mi ndax verdict yaa ngi toppante waaye benn bokku ci ak sa morom Le Témoin yéene kaay naan kon Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall ak Ousmane Sonko parrainage su député yi moom seen bos ci boppam daf caa wóorul Dakar Times daal di jox kàddu maître Robert Bourgi muy xamle ni Amadou Ba ci boppam ci biir APR am na ñoo xam ne parewuñ sax ngir wat bu dee kaa Karim Meïssa Wade moom Robert naan la ca taq suuf dafa bari moom Karim ci wàllu yoon boo moytul du doon candidat ci wàllu kopparit boo moytul du ko matale ndax ñaari nationalité la Karim Meïssa Wade yor te loolee conseil constitutionnel bokk na ci loo xam ne da koy dàq laas yéeni kaay naan man coow li fi mu ne ma nga ca AFP ak parti socialiste fi mu ne toppe rek bu ñu toppul APR ak Benno Bokk Yaakaar seen mucc ci langue politique bi dina mel ni bëy bu àndut ak moroomi bëyam mujj ci cere bés bi naan maan wàqib jamaa bi doon na débat ci réew mi mës naa feeñ ci réew mi waaye matériel gees ko seetee ci boppam amagu fi libération yéeni kaay naan man Fatou Kiné Cissé njiital taxaar projet fi mu ne mi ngi ci loxol yoon gannaaw kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci contrat armement bi procureur sàkku ñu téye ko loxo libération yéeni kaay naan man ci département bu Pikine ambassadeur bu Turquie fii ci Sénégal Nur Sagma daal dinay jébbali lu tollu ci ñetti téeméer ci ay déambulateur ñaar fukki tonnu ceeb jagleel ko ñi nga xam ne ñooy imam yi ak délégué de quartier yi waaye itam jàngkatu alxuraan yeeg bàjjanu gox yi moom Abdoulaye Timbo di xam leen ni déambulateur yooyee dina tax ña nga xam ne ñoo am jafe-jafey déplacement day mën a gis seen bopp ci loolee ci diwaanu Pikine Vox Populi di ma xamal ne en tout cas moytu leen ndax poussière bi mi ngi ci réewum Sénégal ci anam woo xam ne mitti na masque daal di dékkiwaat ci réew mi docteur
Yacine Dia pneumologue daal di xamle ni ngelaw bi nga xam ne ñu ngi koy nokki te mu ànd ak poussière mën a ànd ak leneen mën naa yàq lu bari ci ay organes yoo xam ne mi ngi ci sunu yaram kon fi mu ne mën nañ sàlloo masque ba jamono neexaat l'observateur naan man maa ngi xëyee soxna yi nga xam ne dañ leen sàkku ci seenu dund ak ñenn ñi nañu demee ba suur góor libération yéeni kaay naan man gérant station bi nga xam ne faatoon nañ ko ñaar ci ay pompiste lañ ci tuumaal ci fi mu toll nii ñoom lañu teg loxo enquête bi ci boppam ci seen ndodd la tegu tribune yéeni kaay naan man coow laa ngi kenn koo xam ne dafa ràngoo woon bu bugg sandarme di xam le ni ab sandarme la di téye oto yi ci sorti bu Cees bi di leen laaj xaalis yenn saay sax mu songu leen daal dinañ koy teg loxo danoon sandarme lu nekkate yoo dub sandarme fukk ak benn ci ay pistolet fekk nañ ko ci moom juróom-ñeent ci ay munitions ñu fekk ko ci moom police moo daal di def lu ni mel fi mu ne daal dinañ koy teg loxo ba jamono neex ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm